عليك يا مختار بالتعدي في كل ساحة على الرصاد. asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Mbokk yi nga xamee ne ñooy téléspectateur yu Siweul TV siweul.net noo ngi leen di nuyu di leen ziyaare di jiital ji nuyoo bi ak ziyaar bi saaxibul fadila wal wasila a cheikh Mouhamadinil Muntaxa di ko ñaanal mu yàgg fi lool te wér ba naal yi ak mébét yi mu am ngir lëggéeyal ko islaam lëggéeyal ko yoonu murid suñu borom tawfiixal ko mu àggale ko ci jàmm. ni nga noonu di nuyu mboolem njabootu Cheikhul Xadim gi waaye di ci beral nuyoo suñu sëriñ suñu xarit Cheikh Ibrahima Khalil Mbacke ibnu Cheikh Mouhamad al Basir Fadel di ko siyaare. ni ngeen ko xamee nag noo ngi ci période màggal Tuubaa ci waajtaayu màggal Tuubaa ñu dëgmal ko ay fan yu néew dox suñu diggante ak màggal. Siweul.net nag fas yéene di ànd ak yéen ci waajtaay wi ci ay jataay yu fasantikoo waaye yu am njariñ yoo xam ne dina amal solo askan wi ak ñi nga xamee ne ñoo koy topp di ko bàyyi xel. ci loolu nag seen jataay bii di li mat a waxtaane ñu dalal kenn ci waroom xam-xam yi dëkk bi kenn ci ndawi yoonu murit di liggéeyal yoonu murit di bindkat di gëstukat di jàngalekat di yarekat di al oustaz Serigne Mbacke Diop Xudar mën nañu xaniyun ani taarifi ndax maarifatun la tatanakkar ci mboolem gëstukat yi ak jàngkat yi waaye mboolem ci mboolem dëkk bi kon moom lañ fas yéene àndal tey sunu jotaay bi di li mat a waxtaane ñu war fas yéene waxtaane yi nag tomb bu am solo muy at tarbiyatu inda sayqil qadimi maanaam yar ni ko Serigne Touba doon jàngalee dañ koy bàyyi mu nuyoo bu ko defee ñu daal di dugg ak moom ci waxtaan yi ak tomb yi nga xam ne moom la ñu war a waxtaane kon al oustaz noo ngi lay nuyu te di la ziyaare di la dalal ak jàmm. bismillahi rahmani rahim alhamdulillahi rabbil alamin wasalaatu wasalaamu ala sayidina wa mawlana muhammadin il karim wa ala ali beytihi il kiram at-tayyibin at-tahirin zawi ridwani wa tamkin mbokki jullit yi mbokki taalibe yi ñu ngi leen di nuyu di leen ziyaar di nuyu mbooleem mbokk yi nga xam ne ñooy ànd ak ñun ci seen site internet bi di Siweul TV ci jataay bi nga xam ne mooy li mat a waxtaane di ci ànd ak suñu mbokk sëriñ Cheikh Sylla Taalib ñu ngi lay delloo nuyoo te di ñaanal alxalifatul am sëriñ Mouhamadul Muntaqa ñi nga xam ne moo jiite yoonu murid yëpp suñu borom may ko fan bu gudd ànd ak wér-gu-yaram ba naa li nga xam ne moom la naal may gële yëpp te ñaanu ko ak moom di la sant bu baax tey di la ndokkeel ci weeru màgg wi nga xam ne ci lañ nekk di weeru safar di weeru ngañaay di weeru mbégte weer wi nga xam ne mel ne saa buñ ci masaane egsi may yi nga xam ne moom la suñu borom subhanahu wa taala di may sëriñ bi day yokk ba tax mu waxoon ne rabaaxiya fi ixdaami xayril wara bada wa fi kulli sahrin zaydu ribhi wa fi safar muy tonawu gi may tonawu ci liggéeyal yonent bi sallallahu alayhi wasallam feeñ na ci weer yëpp waaye nag rawante na ak weeru safar nga xam ne ba mu tuddee weer yëpp rek weeru safar dugg na ca biir waaye li tax mu jagleel ko ak tudd kon day mel ne weeru safar am na wàccuwaay bu mag boo xamante ni am na ko ci moom di la sant tamit ci tomb bi nga xam ne tànn nga ko ñu war ko waxtaane muy at tarbiyatu inda sayxil xadim muy yar ci biir njàngaleem sëriñ bi ak ndaka la sëriñ bi daan yaree kon dañ lay bàyyi ak kàddu gi. macha allah jërëjëf al oustaz Serigne Mbacke Diop Xudar ni nga ko waxee rek rabaahiya fi iqdaami xayril wara bada wa fi kulli sahrin zidu rabhin wa fi safar weeru safar di weeru ngëneel weeru ngañaay di weeru tonaw di weeru texe di weeru am ngërëmal sunu borom ngërëmal yonent bi ngërëmal Cheikhul Xadim ci buñ ko defee nañ ko war a defee na mu jàngale woon ca jazbul xuloob taasimuhu bi sunnati yaquluna lil jannati bi isdiyaadul minnati li muxlisin ma asnami loolu mooy màggalu safar kon bu ko defee ni nga ko waxee rek al oustaz Serigne Mbacke li ñu war a waxtaane muy yar ci njàngaleem Serigne Touba wala nim daan yaree ñu fas yéene jël ci tomb bu njëkk bi muy dégginu yar maanaam buñ ko dee définir xam la ko ci li muy firi ci luga làkku arab ak li muy firi ci istilaahan buñ ko waxee ni ko noonu xeeti yar yi am ak it méthode yi nga xamee ne sëriñ bi ak yoon yi nga xamee ne daan ci jaar daan yar ba taxoon mu génn ay kàngam yu mag a mag yu bëree bëri yoo xamee ne ñoom génn waat nañ ñeneen di kàngam ak yar ay jeexit yi nga xamee ne def na ko ak it buñ comparé yar ci jamonoy sëriñ bi ak nam daa yaree nam yaree woon taalibe yi ak jamono ji ndax yar boobu mi nga am waaye mujjee ko ci téere bu yi nga xam ne Rawdu Rayaahiin génne na ko muy livre blanc boo xam ne wala livre blanche boo xam ne génne nañ ko ngir doon jubbante ay njuumte kon sëriñ Mbacke nga ñëwoon ci tomb bu njëkk bi rek muy mafhumu tarbiya wala taarifu tarbiya lughatan wa istilaahan waa kay jërëjëf sëriñ Cheikh ñu ngi lay sant bu baax
la alxuraan di wax ne wa tul buyuuta min abwaabiha lu ci ne nañ jaar ci bunt ba te ku ne xam ne ne buñ dee waxtaanee yar da ca jiitu ñu xam ne yar moom moo jàngale wala ñoo ñëw ci définition bi moo fi andi woon mboolem yonente yi fi mas a ñëw bi fi yonente yi jógee nit yi yu baax yi nga xam ne suñu borom tànn na leen muy awliyaa yi di ay xejjam ñu ñëw di yeesal lislaam loolu tamit moo leen fi andi woon ku ci mel ne sëriñ bu mag bi ne buñ dee xool ci biir am njàngaleem dañuy gis mu yaatu ci lool même procès bi nga xam ne da ko andi woon ngir jubbantiwaat yenn ci njuumte yi nga xam ne dafa amoon ci société sénégalaise bi mu doon dund yar da cee amoon wàccuwaay bu rëy su ko defee nag baatu at tarbiya buñ ko waxee ci arab day firi at tanmiya wala annama muy ak yokk mooy ak màgg loo xam te ni day gën di yokk loolu bu ñu xoolee ci alquranul karim da ngay gis suñ borom subhanahu wa taala bi muy wax ci taw bi nga xam ne da koy faral di wàccee fa ida anzalna alayha almaa ihtazat warabat suñ wàccee ndox ci kaw suuf da ngay gis gàncax gi day daal di yëngatu tàmbali nag di yokk warabat yaani wanama wala wanamat mu tàmbali di yokk di jëm kanam bu ko defee nag jëmmi tarbiya ci al istilah bu ñu ko waxee mooy former doomu aadama ci wàllu yaramam ak ci wàllu ruuxam ngir mu doon nit koo xamante ni day doon nit ku baax ku mën a jariñ société bi nga xam ne ci lay dund wala sax mën nga wax ne mooy sos ak former nit koo xamante ni day doon nit ku mucc ku doon ab jullit ku mat sëkk ci mbooleem wàll yépp moo xam ci côté wér-gi-yaram moo xam ci côté wàllu xel lay doon moo xam ci côté pas-pas moo xam ci côté ruu moo xam ci côté al idara muy li jëm ci wàllum gestion wala al ibdaaiya muy ni nga xam noonu lay fentee ak yu ni mel kon daal maneef naa wax ne tansiatu wa takwinu insanin salimin muslimin mutakamilin min jamii nawaxihi al muxtalifa min an naxiya alsixiya wal aqliya wal ictiqadiya wal ruuxiya wal idariya wal ibdaaiya loolu soo demee ci téere bi nga xam ne mooy ahdafu tarbiya al islamiya wa gaayatuha da nga ko fekk mu andi ca wax ju mel noonu waaye day mel ne moom mi ngi ko tuxalee rek ci téere bi nga xam ne mooy kayfa nu rabbi atfaalana mooy ndaka la ñuy yaree suñuy ndaw bu dee yar nag ci sufiyanke yi ñoom bu ñu ko waxee li ñu ci jublu mooy isaalul abdi ila ma aadda allahu min al kamalaati fil azal mooy fexe ba jaam bi nga eggale ko fa nga xam ne moom la li suñ borom waajal ci moom nga eggale ko foofee ba mu doon nit koo xamante ni day doon nit ku mat li nga xam ne moom la sufiyanke yi di wax daal al insaanu al kaamil nit ku mat dëgg booy xool mi ngi mën a amee ci li ñuy tuddee at tarbiya kon yar mooy tax nit ki doon nit ku mat sëkk kon xëy na buñ doon définir tarbiya daal ci tënk bu gàtt rek maneef naa wax ne mooy defar doomu aadama ba mu mën a doon nit koo xamante ni day mat ci mbooleem wàll yi aju ci ak dundam wala sax wàll yi nga xam ne moo aju ci jëmmam ak yaramam ak ruuxam ak yu ni mel Serigne Cheikh. macha allah jërëjëf Serigne Mbacke ci tomb bu njëkk bu am solo boobu ni nga xamee ne xamlee nga ko li ñuy wax at tarbiya di baatu arab di firi ci cosaan mooy luy yokk wala luy màgg noonu ko xamle waaye ni ko noonu ni nga ñëwee ci istilaaxan mooy ko li ñu ci jublu mooy yar nit ki yar jëmmam yar ay cëram yar ruuxam waaye ba ci egg ci yar xoolam ni nga xamee ne noonu la ko mu rasawifoon yi daan waxee moo tax ñu fonkoon ko loolu day mel ni ba lu ci bëree sayxu tarbiya ñu bëri woon ci ñoom lool bañ la tarbiya nag ba pare doog ñëw nag ci yeneen état bi moo xam tarxiya la waaye ginnaaw bañ jiitee sayxu taalim loolu day mel ni day feeñ ci waxi sëriñ bi ñu nett ci téeréem boobu di nax jo xadaay la xaj nga xam ne tarbiya rek ko tax a jug mu ngi fi nett li ñaari bay uqaddimu ustaasi ala xaqi walidi wa in kaana lii fi lwalidi lbirru wal lutf fa haza murabbi ruuxi wa ruuxu jawhar wa haza murabbi jism wal jism qad saraf kon day dugg ci li nga wax ne mooy yar nit ki ci wàllum ni muy nekkee ci jëmmam ni muy nekkee yaru xolam yaru ruuxam kon day daal di feeñ ci bayit yooyu noonu bu ko defee suñu Mbàkke loolu leer na lool macha allah noo ngi la ci jaajëfal xanaa tomb bu ñaareel bi muy xeeti tarbiya ba am ginnaaw bi nga xamee lan mooy tarbiya istilaaxan wa luqatan wala luqatan wa istilaaxan mën nañoo xam yan xeeti tarbiya moo am ndax day mel ni ci niñ déggee nga waxe ko am na ay xeeti tarbiya yu bëri yu am ok tarbiya muy yar dafa am ay xeet yu bëri yu wuute borom xamam yi bu ñuy bind di ci wax dañ ci wax yu yaatoo yaatu waaye boo demee ci téere bi nga xam ne mooy tarbiyatul awlaad fil islam bi nga xam ne Muhammad Abdullahi Nasir Alwaan moo ko taalif moom bi mu koy seetlu da ko seetle ci xeeti yarin yu bari dafa am lu muy tuddee at tarbiya al imaniya muy yar ci wàllu gëm am lu muy tuddee at tarbiya al jasadiya yar ci wàllu yaram am lu muy tuddee at tarbiya al aqliya
yar ci wàll xel am lu mu tuddee at tarbiya jinsiya yar ci wàllum sexuel ñu yar ci nit tudd na ci yu bëree bëri yoo xamante ni yooyu yan la ci waaye nag bu dee ci sëriñ bi buñ dee xool ci am njàngaleem day mel ne moom yar bi nga xam ne moom la doon yar ay taalibe ma def na ko seetle ci ay xaaj mooy dana am li ñu tuddee at tarbiya al badaniya yar boo xamante ni yaramu doomu aadama lay yar am tamit lu ñu tuddee at tarbiya al aqliya yar boo xamante ni xelum nit lay yar am tamit lu ñu tuddee at tarbiya ar ruuxiya muy yar boo xam ne ruuxuk doomu aadama lay yar xëy na sax kooku du sori dëgg-dëgg ak li ñu tuddee at tarbiya bil himma mooy yar bi am ne moom la doon yar taalibe yi ci yitte te amoon ci ndigalu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam kon daal bu dee ci sëñ Tuubaa moom buñ jàngatee ci ay waxam ma def na caa génne ñett yooyu muy at tarbiya al badaniya yar ci wàllu yaram ak at tarbiya al aqliya yar ci wàllu xel ak at tarbiya ar ruuxiya yar ci wàllum ruux su ko defee nag bu dee yeneen borom xam yi nga xam ne moom ci wàllum yar la ñuy gën a yittewoo ñoom mën nañ ko lim ba mu ëpp ay juróom-ñaar jëm kaw waaye ma def naa doyloo loolu suñ seex mas naa doyloo loolu muy ñett yi nga xamee ne wax nga ko ci borom xam-xam yi lim ko ak ñett yi nga xamee ne mooy sëriñ bi ci la daan yare muy at tarbiya al imaniya yi nga xamee ne dañ koy yar xanaa moom du soree ay tarbiya al imaniya du soree ak tarbiya ar ruuxiya wala at tarbiya bil himma waaw xam naa bu dee at tarbiya al imaniya bi nga xam ne moom la borom tarbiyatul awlaad di faral di tudd mook tarbiya ruuxiya mën nañoo bañ a soree waaye xam nga bu dee tarbiya imaniya moom bu koy wax li mu jublu mooy gone gi ñu teel koo tàggat ci gëm yàlla boroomam ne indi na ci sax ay athar yu bëree bëri ak ay ahadis salan gone gi bu juddoo nodd gi ñuy nodd ci noppam day joram di liqaam ci nopp càmmooñam loolu dana am jeexintal bu mu def ci moom ci wàllu gëm ba tax moom mu war a doon nit koo xam ne loolu bu njëkkee dugg ci noppam mën naa tax su demee ba doon mag mu koy màggaale ndànk-ndànk loolu mooy tax mu mën a doon ab jullit boo xamante ni ak jullitam dana mat sëkk xam nga bu dee gëm ki ñuy yar ci wàllum ruu moom daa gën a doon mbir moo xam ne dafa gën a sensible dëgg-dëgg moo tax yar ci ruu mën naa wuute ak lële ndax ruu doomu aadama bu ñu koy yar dañuy dindi ci moom jikko yu ñaaw ndax jikko yu ñaaw yooyu mooy xajamal ak ruuxam mel ne ay rëy lu mel ne bëgg àdduna lu mel ne ngistal yi ñuy tuddee ay rasail batiniya muy caay-caay ay biir yi nëbbu daanaka sëriñ bi yare ci wàllum ruu dëgg-dëgg ci lay gën a yittewoo moo tax sax loolu nga tuddoon sànq sëriñ bi muy leeral façon sëriñ yi am dafa wax ne ñett la dafa am sayx taalim muy sëriñ bu am jàngale rek lay def xam nga sëriñ bi am dalay jàngal moom dalay jox ab leçon bu paree jeena am sayx tarbiya sëriñ bi nga xam ne daf lay yar nag moom faaw day taqoo ak yow taqoo gi muy taqoo ak yow di la digal di la tere di la orienté ndax dafa am lu ñu tuddee at tarbiya bil mulaahaza xam ne dalay observé di xool bu fekkee ne def nga loo war a def mu jubbanti la comme sëriñ bi loolu daan na ko def am tamit lu ñu tuddee at tarbiya bil xutba yar boo am te ni dalay yar ci wital la ab royukaay waaw loolu lépp day tax nit ki ak ruuxam man doon ruugu jàkk ba mu mën a am ci cër yi nga xam ne moom la suñu borom subhanahu wa taala di maye. xanaa loolu moom la ñuy wax at taxliya ak at taxliya ma ngoog aywa macha naan allah at taxliya ak at taxliya bu dee taxliya mooy ñu takkaayal nit ki jikko yu baax yi bu dee taxliya nag mooy jikko yu bon yëpp ñu fexe ba mu dañ ci moom loolu mooy seen jubluwaay dëgg-dëgg ci yar ñoom. macha allah loolu sëriñ bi mi ngi wax ci téere boobu ni mu nawiru sudóor ne yàlla da koo defal taxliya gannaaw ba mu ko defalee taxliya macha allah ci xeeti tarbiya yooyu am muy at tarbiyatul imaniya at tarbiyatu al jasadiya at tarbiya al aqliya at tarbiyatu al jinsiya waaye bu dee sëriñ bi moom daa mel ni ci yim doon ëpp lu muy def mooy at tarbiyatu al badaniya at tarbiyatu al ruhiya ak at tarbiyatu al aqliya at tarbiyatu al ruhiya mooy at tarbiyatu bil himma macha allah bu ko defee nag ñu ñëw ci tombum ñetteel muy al asalib wa turuq yi nga xamee ne sëriñ bi daana ko jëfandikoo ci yar yoon yi ak méthode yi nga xamee ne daana ko jaar ndax mel na ni sëriñ bi ci niñ koy faral di déggee ci yenn ustaas yi lay mel ni daana yar waaye yarin yu wóotal la yar ni muy yare kii wala ni muy tàggate kii du bokk ak na mu daan tàggate kii. waaw kay jërëjëf xam nga ab yarekat moom ki nga xam ne moom lañ tuddee as sayx al murabbi muy sëriñ buy yare faaw mu doon koo xam dana xam ñi muy yar seen wuute ci wàllu xel ak seen wuute ci wàllu ruu nu mu gën a setante ak yu ni mel loolu dana tax nag jumtukaay yi nga xam ne moom lay jëfandikoo bu leen di yar mën naa wuute lool moo tax sëñ Tuubaa bu ñu xoolee ci wàllum jëmmi yar da cee jëfandikoo jumtukaay yu wuute yu bëree bëri am na ñoom te ni da leen daan yaree ci at tarbiya bi tawbati an nasuh mooy di leen tuubloo ndax ki nga xam ne dafa taq ñëw jaayante akub sëriñ doon al muridu as saalik murid bi soobu kooku ngir mu egg
ca maqaama yi gën a kawe faaw day tuub ci mbooleem bàkkaar yépp tuub gu sell gomte ni day ànd mu làmboo sart yi nga xam ne mooy sarti tuub bu tuub gi sellee nag su ko defee ñu doog a yéegaat ak moom ci yeneen étape moo tax am na ci ñoom te ni sëñ bi da leen daan yar ci zikr mooy tudd yàlla ñoom te ni da leen daan tuddloo yàlla lu bëree bëri tudd yàlla nag day yaatu lool am na ñoom da leen doon jàngloo alquranul karim wala sax mu leen koy binduloo am na ñoom te ni loolu rek moo doon seen liggéey ci biir kër Sëriñ Tuubaa ñoom jàng alquran ak bind ko am na ñoom loolu mooy seen liggéey te sëriñ bi da leen ci jaare ngir yar leen am ci ñoom te ni da leen daan jàngloo ay xasaayid ci biir taalibe yi àndoon ak moom wala mu leen koy binduloo wala sax mu doon koo xamante ni da leen koy jox ñu ko ciy liggéeyal yeneen façon liggéey yu wuute ak yooyu. te yooyu yëpp ci tarbiya bi zikri lay dugg. waaw loolu lépp day dugg ci biir zikr mooy tudd yàlla ndax bu ne zikr moom tudd yàlla day làmboo xasida ku ne xam ne tudd yàlla la. alquranul karim ku ne xam ne tudd yàlla la. ndax sax inna nahnu nazzalna zikra wa inna lahu la xaafidun suñ borom tuddee na alquran ak zikr kon day tax mu gën a yaatu. am ci ñoom te ni ci wàllum awraat ay werd la leen daan yare lu mel ne al werd al maaxus bii ku ne xam ne ni Sëriñ Tuubaa doon ne ñëpp la ko daan jox ci ñu àndoon ak moom gëstu yi nga xam ne moo ci gën a wér day mel ne ahlul xidma ñi nga xam ne ñoo ko daan liggéeyal mag ñooñu ñoom la ëpp lu mu ko daan jox ku mel ne Serigne Mbacke Boussa wala ku mel ne Serigne Mouhamadul Amin Diop ak Dagaani wala ñu xeetoo ak ñooñu kon looloot ba tey it ci xeetu yarin la woo xam ne Serigne bi daan na ko yaree ay taalibeem am na tamit lu ñu tuddee at tarbiya bil ibada mooy ñoom da leen di yar ci di leen xiirtal ci jaamu yàlla ndax ku ne xam ne ne ab sëriñ it loolu daa bokk ci ay devoiram mooy daa war a yar taalibe bi ci di ko jaamuloo yàlla ndax ba muy wax man talabal wusula lil jalili fal ya'tasim bi sunnati rasuli bi an yulaazima mutian la yamil fi zahirin wa batina ani sabil lan la wax mooy yaquduhu bil ilmi wal ibada kama yurabbihi bi tarkil aada gis nga képp ko am te ni yaa ngi bëgg a egg ci yàlla borom bi subhanahu wa taala na nga jaayante ak sëriñ boo xamante ni sëriñ bu mat sëkk la sëriñ boo xamante ni moom ci sunna lay teg tànkam du jeng sëriñ boobu da koy wommat ma ngoog da koy yar mooy da koy wommat ci lan xam-xam ak jaamu yàlla moo tax kon ñaar yooyu sax day duggante ndax dafa am at tarbiya bil ibada yar ci ak jaamu yàlla ak at tarbiya bil ilmi yar ci bëggloo taalibe bi xam-xam mu doon koo xamante ni daf koy fonk bëgg ko lool moo tax bu dee ci wàllum ilmu moom liy wane na sëriñ bi da ci daan yare mooy yonent bi sallallahu alayhi wasallam da koo digaloon ne ko wastaghil bi tarbiyatil muridin alladina asartahum bi tadrisi wal iqra wa rabbihim bil himmati wa rabbi kulli wahidin bi ma yaliqu bi mi ngi ci majmu'a sughra bi yonent bi da ko waxoon ne ko yow Ahmadu na nga soxla woo ci yar murid yi nga xam ne jamonoonte nga ak ñoom ci lan bi tadris wal iqra di leen jàngal waaye ku ci ne na nga ko yar ci yitte waaye yar ka nag kem ak lam tollool comme li ñu doon wax day feeñ foofu mooy nit ñi seen dimension tollowul kon yarkat bi faaw mu xam lool am na tamit at tarbiya bil amali wal xidma di leen yar ci di leen liggéeyloo moo xam liggéey boo am te ni day laal ci wàllu yaram masalan di leen bayloo ay tool wala sax am ci ñoom te ni xëy na di leen déjjatiloo ay garab xeet yu mel noonu yooyu yëpp façon yarin la wala xidma di leen liggéeyloo liggéey yoo am te ni dañ koy def te ñoom jubluñ ci ak fay goo am te ni day dellu si ñoom am na ci tamit at tarbiya bil mujahada di leen yar ci di ñuy jihaad ak seen bakkan jaare ko nag ci bil uzla ci beru bañ di taqoo ak nit ñu lu bari wal jon ak di xiifal seen bakkan nga xam ne daanaka murid bi doon ko am te nii toujours day lekk rek lu bari ndax ku ne xam ne lekk gu bari mën naa lor nit moo tax moon aleykum bil ju'i innal ju'a huwa alladhi yuhadhibul mutia dénk naa leen xiif ndax xiif kat mooy yar ki nga xam ne mooy topp yàlla borom bi subhanahu wa taala wassumt ak noppi bañ di wax lu bari wa sahar ak foog loolu daanaka boo demee ca xoqal bukaa bi muy junju arkaanul wilaya tudd na ko foofu arkaanu bayti jamiil qawmi arbaatun biha yu assasu bunyaanul wilayaati sumtun wa joon tawilun baadahu saharun wa usilatun an suyuxin bil isaaraati muy ñeent yii nii am na tamit at tarbiya bil mulazama wal xutba sëriñ bi daan na yar ay taalibeem ci taqoo ak ñoom ndax sëriñ Balla Faalijee bi mu koy tudd kooko ñëwoon ca moom ne ko dama bëgg nga defar ma sëriñ bi ne ko defar taqoo lay laaj demal ci Balla Faalijee defar naa ko loolu sax am na ñuy wax ne sëñ Saaliwu doon wax naan boobu turu sëñ Balla Faalijee rek moo toq ci noppam waaye keneen ku mu tuddoon it kookee muy wax bu ca demoon it la mu bëgg dana ko am ndax ñi àndoon ak sëriñ bi ñëpp suñu borom dogaloon na mu defal leen bañ mat sëkk wal xutba ak
royukaay xam nga nit ki nga xam ne da nga koy yar faaw nga wutal ko koo xamante ni da koy teg ci kanamam di ko roy ndax alxuraan moo ko njëkk a wax laqad kaana lakum fi rasulillahi uswatun xasana nekk na ci yéen royukaay bu rafet ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ibrahima xanifa kon na nga topp yoon wi nga xam ne ci la yonent yàlla ibrahim jaaroon gis nga kon yonent bi dañ ko toppaloo yonent yàlla ibrahim waaye sëriñ beet moom ci boppam moo njëkk a doon royukaay ci taalibe yi ba pare nag ñooñu mu daan seexalit di leen jël di leen boole ak ay nit loolu li mu ci jublu mooy ñu roy ci ñoom mën a jël jikko yi nga xam ne ñoo nekk ci ñoom kon daal xam naa suñ seex buñ doon tënk asaali bi mëneef na ca tudd yooyu xëy na am na yeneen yoo xamante ni mën naa dugg foofu sax lu mel ne al irsaad wa tawjih muy orienté nga xam bu gisee comme te ni da ngaa def loo war a def dañ la jubbanti Sëñ Basiru mi ngi nettali ci minan di wane ne sëñ bi léeg-léeg daana doxante ci biir këram ba gis koo xamante ni day def loo xamante ni du noonu waaye bu ko sëñ bi séenee bu ko njëkk a gis waaja du gis sëriñ bi sëñ bi day làqutu bàyyi ba jëmmi jamono mu dajale mbooloo mu bëree bëri fexe ba waajooja teewaale ca kam gisoon muy def lu mu warta def su ko defee moom mu orienté ko jubbanti ko waaye bu koy jubbanti ci biir nit ñi lay jubbantee te waa ji mi ngi ci biir dana xam ne lii sëriñ bi di tere moom mii kat moo ko defoon. xanaa loolu mooy li Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daal wax naan maa baalu xawmin yaf'aluuna kaza wa kaza. ma fekk mën naa am jumut kenn wala ñaar ko daan def. ma ngoog mu nga xam ne Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nit daan na def dara fekk na moom gis na ko waaye buy ñëw day wane na aw nit bu def nangam ak nangam ak nangam. te fekk na booba kenn ko def ngir jubbanti xëy na loolu li muy jur dëgg-dëgg ci kooku dana tax bu ëllëgee du ko defaat. Seydina Imaam Shafii da daan wax naan. man waada aqaahu sirran faqad nasaxahu képp koo am te ni yaa ngi waar sa mbokk ci ak nëbbu yow da nga koo laaye biir waaye nag wa man waada aqaahu alaaniyatan faqad fadaxahu koo xam ne da ngaa jublu ne da ngay waar sa mbokk te yow ba nga koy waar ñëpp a ngi teew nee na yow waaroo ko waaye da nga ko gàccaal gis nga kon day mel ne méthode la bu am solo waaye nag sëriñ bi day mel ne asaalib yooyu yëpp tënk na ko ci xoqal buka kullun min al qawmi sayxun aalimun wariun minhum murabbin bi adkaarin wa ayaat xam nga kon fii day wane na kiy yarit faaw mu doon ab sayx ab sëriñ faaw mu nekk aalim ko xam faaw mu nekk warian di ko sàmm am ci ñoom te ni dañuy nekk ay yarekat ci ban anam mooy bi adkaarin wa ayaat mooy bi ñu doon tudd sànq ci ginnaaw ñu lay yar bi dhikri waaw minhum murabbin muraqin waxdaha abada minhum murabbin muraqin bil isaaraati am na ñoo xamante ni moom xëy na ci benn anam rek lañ lay yaree am ñoom dañuy yare di yéege ci isaara junj am na sëriñ soo xamante ni mën nañ laa bañ a wax dara waaye ñoom seen melokaan ni ñuy mel boo dee jaxasoo ak ñoom wala booy toog ak ñoom ñuy wax ngay dégg rek loolu da nga koy jëlee ak defaru goo xamante ni mooy gën sax ñu naan la defal lii wala bàyyil lii kon daal yooyu xëy na mëneef na ko tudd ci jumtukaay yi nga xam ne sëriñ bi daan na ko yaree sëriñ Cheikh. macha allah loolu xanaa mooy li borom xam-xam ba doon wax ne képp koo nekkal mu di nekk ca moom di ko roy. te gisoo ci moom loo xamee ne loo mën a roy la jërul nga fay toog ndax roy yar yëmut ci ay wax rek te ni nga xamee ne noonu nga xamle li nga xamee ne noonu la sëriñ bi daan yare day mel ni que ni ab docteur la rek ndax yar ci ay façon wala ci ay anam yu wuute docteur yi noonu la mel nit mën nañu ñëw bokk même jàngoro wala ñu ay yor ay malade bëri ku nekk ak comprimé yi mu koy bindal du bokk yi muy bindal moroomam comme foofu nga waxee muy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam sëriñ bi muy leeral ci majmuwa bi sëriñu tarbiya nga da cee wax ju am solo wane ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam ci ni mu daan yaree am na ci saxaaba yi ñoom te nii da leen a mayoon ñuy woor di continuer am ci ñoom te nii ñoom dañ daan woor di dog loolu lépp façon yarit la nga xam ne ndigal li muy digal mën naa doon leen ndigal waaye nañ koy defee nag mën naa wute ngir xëy na seen bakkan mën naa wute xam nga kooku ñëwoon ne ko awsi ni dénk mu ne ko laa tax dab bul mer xam nga kooku bokkut ak keneen ki ñëwaat ne ko dénk moom mu waxaat ko leneen kon loolu dañ cey déggee mooy yarekat moom faw mu xam dëgg-dëgg ki muy yar moo tax ilmu nafs at tarbiya bi doon lu am solo ci kiy yare faw mu xam ko ngir yar bi muy yar mën a jeexintal ci ki muy yar ndax xëy na gone yi duñ tolloo bu dee ci côté njàng mi rek am na comme te dañ naan la boo ko dóoree dóor ya mën na koo jariñ am ci comme te ni boo ko yeddee yedd ya mën na koo jariñ am ci koo xamante ni faw nga wéet ak moom kon yooyu yëpp faaw ñu bàyyiwaale ko xel daal. macha allah tontu li am na solo lool ba daa ñëwaale ci loo xam ne sax waroon naa ñëw ci biir laaj yi muy sart ki nga xam ne mooy ab yarkat te wax nga ko mu ni ko sëriñ mooy sayxun murabbin muraqin aalimun warixun boobu noonu day mel ni sart la ci koo xamee ne
day yare ngay tudd juróom-ñaari méthode wala juróom-ñaari yoon yoo xam ne sëriñ bi daana ko yare at tarbiya bi tawba wala at tarbiya bi dhikri at tarbiya bil ibada at tarbiya bil amali wal xidma at tarbiya bil uzlati at tarbiya bil mulazamati wal xudwati waaye bu mujj at tarbiyatu bil isharati wala bil irsaadi wa tawjih di yu am solo ak ni nga ko waxee yëpp yu bëri mën nga ko cee dugal macha allah bu ko defee ngir njëkkanteeg waxtu bi dañuy ñëw ci suñ tomb bi ci topp rek muy jeexit yi nga xamee ne nag yar am na ko wala sëriñ bi jeexit yar gi nga xam ne daana ko yar jeexit gi nga xamee ne am na ko ci taalibe yi. waaw kay jërëjëf bu dee nag jeexitu yarub sëriñ bi ci ñim doon yar ak même société bi nga xam ne ci lañ nekk muy Sénégal ku ne xam ne sëriñ bi bim appliqué jumtukaay yooyu nga xam ne ci la daan yaree ay taalibeem jur na ay meññeet ci ay wàll yu wutee wute ci côté diine ak ci côté social ak ci côté wàllum économie ba ci sax ay façon liggéeyin yoo xamante ni ñoom murid yi doon nañ ko liggéey te mu wuute ak ni nga xam ne noonu la ñeneen ñi di liggéeyee ku ne xam ne sëriñ bi jeexintalu ab yaram daa feeñ ci taalibe yim yaroon ndax day mel ne ci yar la sëriñ bi fexe ba taalibe yi àndoon ak moom mu def leen ñu mel ne saxaaba yi àndoon ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ndax ku ne xam ne ci njëlbeen yëf yi bu masaana metti ba taalibe yi ñëw di jàmbat lan la leen di wax mooy saxaaba yi ñooy seen baay ci diine ci ñoom ngeen war a roy loolu tax na mu def mag ñooñu nga xam ne ñoom la yaroon ñu mel ne saxaaba yi ci jikko ndax koo ci jël ci mag ñi rek am na koo ko mën a nuraleel ci saxaaba yi ci doxinam ak jëfinam te loolu li muy wane mooy kon royloo gi mu leen doon royloo saxaaba yi moo jur loolu ba kenn ca mag ñi waxoon ne man talqa minhum xiltahu sayidal axyaari koo dajeel ci ñoom ci mag ñi sëriñ bi yaroon da ngay njort ne sax mooy sangub tànneef yëpp ngir jikko yu rafet waaye ci yarit la sëriñ bi fexe ba murid yi mu bëgguloo leen li nga xam ne mooy liggéey ci jeexintalu yaram gis nga fonk giñ fonk liggéey lan moo ko waral mooy yar gi mu leen doon yar ci wàllu liggéey tax na daanaka murid pour xeeb yenn façon liggéey sax daanaka ñoom duñ ko def ñoom luñ am mën nañ koo jël waaw ba tey ci yar bi nga xam ne moom la sëriñ bi daan yaree ci la bàyyee ay murid yoo xam ne jikko yu baax yi nga xam ne moom lañ doon taamu ci doomu aadama yëpp daje na ci ñoom nga xam ne ku roy ci ñoom doo jóg ba jëlee ku mel ne maam Thierno Ibra Faati daamal daaru wala nga jël ku mel ne sëriñ Daa Abdourahmane Lo wala nga jël sëriñ ma Numbee Xabaat mag ñooñu koo ci jël ku ne rek da nga gis ne jeexintalu yar bi nga xam ne moom la sëriñ bi doon yar des na ci moom kon daal ci la defee ay nit ñoo xamante ni nuru nañ lool saxaaba yi ci seen doxin waaye nag ci la defee ay nit ñoo xamante ni dañuy fonk liggéey gëm ko bëgg ko ba nga xam ne daanaka ñoom duñu xeeb dara waaye tamit boo jëlee comme mag ñooñu nga xam ne ñoom lañu tuddoon sànq doy nañ sëkk doon ay exemplaire ci royukaay. macha allah jërëjëf sëñ Mbacke ci tom boobu it jeexitu yar gi nga xam ne sëriñ bi daana ko sëriñ bi yar na ko jeexit gi nga xamee ne jeexital na ko ci taalibe yi ba koo ci gis rek boo daje woon ak saxaaba ya wala boo daje woon ak gaañu baax ña da nga naan kii kat ci ñoom la bokk muy yar boo xamee ne jeexital na ko ci ñoom ba kon ku ci nekk rek jëmmam rek day daal di doy sëkk ab yarekat waxuma laa nag jëfam mbaa ay waxam macha allah kon ñu ñëw nag ci li nga xam ne moo dëppoo ak jamono moo toll ci suñu jamono ji ñu toll ni nga ko xam ne sëriñ bi yaree ga nga xam ne daan na ko yaree mu amoon solo lool daan yar ay nit ñoo xam ne buñ génnee rek buñ ne tëll nga gis leen xam ne ñii ñu yar lañ buñ yare ci xaal yare ci ishaara yare ci bil ilmi yare ci ay façon yu bëree bëri léegi nag mu mel ni suñu jamono ji ñu toll nag day mel ni xaw nañoo perte wala xaw naa wàññeeku yu bëree bëri yoo xam ne amoon nañ ko wala daan nañ ko gis ndax yare ga sëriñ bi daan yare mi ngi am ba léegi ak ndax yarin yooyu noonu ñu ngi koy gis mi ngi am suñu jamono ji ñu toll. waaw kay jërëjëf laaj nga laaj ba am solo xam nga bu njëkk ak léegi day mel ne ñu ngi tàmbulee wuute lool ku ne xam ne sëñ Tuubaa radiyallahu taala anhu ni ko yàlla bindee daa doon nit koo xam ne daa yàlla lool loolu suñu Basiir doonaa xuli xarab baaniya daa yàlla waaw daa yàlla googu mu yàlla nag moo tax moom ci ni mu doon yaree daawul bëgg di dëkk foo xam ne day xumb lool ba ay taalibeem di jaxasoo ak ñeneen ñu warta jaxasool xam nga ab yarekat day soxla li ñuy tuddee albiatu as-saaliha muy environnement bu baax léegi nag jafe-jafe bi li tax yar bi nga xam ne moo daan am tey am ay jeexintal yu baax yi mu daan def mënuta am léegi albiatu as-saaliha moo xaw a jafe lool
waaw su fekkee ne man dama ne dama bëgg a yar te nekk ci biir dëkk bi mu xumb li ngay def ci say taalibe est-ce que dana am jeexintal ci ñoom télévision yi nekk fi internet bi nekk fi ñuy génn di jaxasoo ak yeneen i nit loo def ci ñoom mën nañ koo dindi ku bëgg a yare dëgg-dëgg te sab yar am jeexintal bu muy def ci ki ngay yar faawu da ngay def ni sëñ bi defoon mooy da ngay dem ci dëkk yu sori yi nga xam ne ab àll lay doon léeg-léeg sax mën naa bañ a am courant nga xam ne ña ngi fay yar faawu dañuy dund ak tumuranke gu metti ba pare yenn yi nga xam ne bëgg-bëggi àdduna yi danañ ko war a bëgg nga xam ne loolu dana manqué foofu su ko defee loolu dana tax yàlla mi nga xam ne moom la ñuy wit ñu mën koo am waaw waaye nag léegi jafe-jafe bi mooy jumtukaay yu bees yii nii day mel ne lu bari mooy li koy gàllankoor ba yarekat bi li muy bëgg a jeexintal ci ki muy yar daanaka léeg-léeg du ko mën a am booy xool ku ne gis na ne bu njëkk ak léegi wuute na murid yi seen langage seen waxit ak waxinu murid yi léegi yi moom wax dëgg yàlla bokkul waaw am murid bu njëkk buy wax dañuy xam ne kii murid la ndax ay tegginam baat yi da koy tànn da koy jekk-jekkal ba mu jekk ba ku ko déglu ku ne da nga ko mën a dégg murid bu njëkk solinam boo ko gisee da nga xam ne kii murid la doxinam yooyu yëpp kon jeexintalu yar bi nga xam ne moom la mag ñi doon yare moo fi bàyyi lool waaye léegi nag dem gi nga xam ne moom la jamono mujj gëndaloo xam ne adduna bi daal daa mel ne léegi benn village la dara umpeetu yu mel noonu nag jàpp naa ne moo yàq lu bëree bëri ci yar bi nga xam ne moom la mag ñi doon yar ak ñàkk tamit bii saalixa muy environnement bu baax boo xamante ni da nga fa mën a wéet ak say taalibe ba mën a def ci ñoom li nga xam ne moom nga bëgg waaw xam nga Sëñ Mbàkke Buso daa waxoon lu am solo ci liy firndeel rek jeexintalu yaru Sëriñ Tuubaa daa woon huwal xawsu wal miqyaasu rabba qulubana wa ajsamana fal kullu saafin wa naaimu loolu day na dëgg-dëgg luy wane jeexintalu yarub sëriñ bi nee na Sëñ Tuubaa mooy xaws mooy ki ñuy dimbali ko mooy ki nga xam ne moo yar suñuy yaram yar suñuy ruu foofu da ciy jublu xol rek waaw koo ci gis ku ne ci ñun rek day nekk di ko set wicci koo xam ne mën naa am ay may yoom te dina ko jëlee ci boromam. macha allah jërëjëf Serigne Mbacke ci tontu la am solo loolu duñ ci guddal ci njaansal yi wala ci commentaire yi daanaka waxtu bi nga xamee ne moom la ñu cërale woon xaw naa xooj jëm jeex te yitte yi xaw naa bëri nga nekk ci yeneen i programme ndax boo jógee fii yaa ngi war a enregistré jiwaat yeneen émission yoo xam ne ngir waajal màggal gi la waaye kàddu gu mujj gi dama koy booleeg tomb bu mujj bi muy livre bi nga xamee ne Rawdu Rayaahiin bind na ko muy livre blanche muy kitaab ab yat ñu bind ko ci jubbanti aqta yi nga xamee ne rot na ci histoire générale bu Sénégal bi nga xamee ne am na benn commission bu ñu ko sant ñu bind ko te professeur Iba Der Thiam jiite woon ko yow ngay bindkat ci yoonu murit ku nekk xam ne ne bind nga ci histoire yoonu murit waaye ak ci mag yoonu murit ak sëriñ bi lu bëri ndax ñoom nañu bindee seen histoire ba tàbbi ci njumte yooyu ba tax ñu leen di corriger loolu waroon naa mën a am ci tënk rek ngir waxtu xat wi. waaw kay jërëjëf sëriñ Cheikh day mel ne li des ci waxtu yu bëreetut laaj bu am solo bi nga laaj muy jëm ci téere bu am solo bi nga xam ne waa daayira Rawdu Rayaahiin ñoom ñoo ko def muy alkitaabul abyad muy livre blanche doon téere bu am solo boo xam ne dañ cee jubbanti lenn ci ay njuumte yoo xamante ni commission bi nga xam ne ñoo doon bind histoire générale bu Sénégal te professeur Iba Der Thiam comme ni nga ko waxee bokkoon ci ñi ko jiite ku ne gis nga keroog bi ñuy def cérémonie bi di ko ci wane wax nañ ci ay wax yu am solo waaye tamit nañ ko exposé doon exposé bu am solo boo xamante ni jàpp naa ne suñu Seexuna Abdul Wadud bi mu koy jàllale ci wolof wax dëgg yàlla ku ko teewlu ku ne da nga xam ne lalal na ko laltaay bu rafet ci teggin yaa xam-xam baag lépp waaye nag jafe-jafe bi ci am mooy loolu ñu junj rek mooy lu mel ne histoire Sénégal jàpp naa ne ñu jug di ko bind te mu jëm ci diiney lislaam te ku ne xam ne lislaam ci Sénégal ma neef naa wax ne ay këri diine dafay am yoonu murit nekk ne tariqa tijaaniya nekk na le tariqa xaadiriya nekk na le te tariqa boo dem bu ne am na lu seeni mag bindoon ba teg am na tamit lu seeni boroomi xam-xam di gëstu ci lu jëm ci histoire muy mboor moom boo ci bind wax dëgg yàlla war ngaa jokkoo ak ñooñu nan ngay jokkoo ak ñoom mooy ngir ñu jàppalante ak yow ci liggéey bi liñ ci yor ci ay maalumaat yi ci jëm téere yi nga xam ne ñoom yor nañ ko ñu jox la ko ba sax loolu su mënta nekkit soo bindee ba pare bala nga ko publier di ko génnee nga jox këru diine gu ne la nga jot a bind
seeni borom xam-xam càmbar ko xool la ca wér ñu wane ne lii moo wér xool la ca wérut ñu wane ne lii moo wérut su ko defee nga doog koo génnee waaye nag tëb génnee dara loo xamante ni xëy na ñu ngi ko bindal gis ñu ko dem ba ca biir ñu gis yoo xamante ni am na ci yenn yoo xamante ni moom xëy na mën ngaa jàpp ne njuumte la ndax doomu aadama matul naan alkamaalu mutlaq lillah yàlla rek moo mat waaye nag am na ci biir yoo xam ne wax dëgg yàlla yoo xam ne moom xeetu tayif la moom xam nga esclave de prophète xam nga xaadim rasul esclave de prophète xam nga loolu moom wax dëgg yàlla ñoom professeur Iba Der Thiam ak ñi mu àndal xam nañ ne loolu firiwu ko moom esclave de prophète da xanaa mooy jaamu bu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam te serviteur de prophète liggéeykat yonent bi sallallahu alayhi wa sallam njaw nga ñëw ne mooy jaam bu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam loolu moom yaakaar naa moom doondu loo xamante ni ñoom umpale nañ ko lool xam naa daal moom mbir mu doy waar la waaye nag waa rawdu moom wax dëgg yàlla dañ leen di sant di leen ndokkeel ndax lii ñu def nii yoonu murid wépp lañ ko defal te nii rek la damay wax ne ñeneen ñi ci des yeneen këri diine yi ñoom it nañ def nii suñ defee nii ñoom danañ xoolaat liñ jotoon a bind bala moo tasaaroo te li ci gën a doy waar mooy loolu bu ñu bàyyi woon mu jàll moom la ñuy jàngal gone yi te suñ gone yi nag bu ñu leen joxee histoire bu wéru problème day jur ëllëg day màgg ak ñoom ñooy ñëw seen ginnaaw it loola la ñuy gëm moo tax kon teel cee taxaw nii ba sax yee nga xam ne jotoon nañ ko génnee suñ mënee dakkal njaay mañ koy jaay ñu dakkal ko ña ko jotoon a amit ñu téye ko mu yam ca ñoom mu bañ a doon loo xamante ni daal luy tasaaroo la ndax xëy na lor yi nga xam ne mën na ko jur macha allah jërëjëf alors ça sëñ Mbacke jël nañ ci waxtu wi lu bëree bëri ni nga ko waxee rek livre blanc histoire générale du Sénégal te Rawdu Rayaahin bind ko ci partie concernant Cheikh Ahmadou Bamba et la Mouridiyya ñu def ko li ñu ci def nag li tax ñu def ko mooy erreur et correction kon képp koo xam ne bëgg na livre bi dana disponible ci maktab yi nga xamee ne wala maktabaat yi nga xam ne moo nekk ci Tuubaa mën naa dem jëndi ko ndax njariñ kese la feese ndax histoire lañ bind te histoire ba amee njuumte ñu bàyyi ko noonu mu weyaale ko rek jumte na mook day des ila xiyaami saa kon oustaz noo ngi lay jaajëfal di la sant di la gërëm dina ñaanal xanaa ñu jox la nga tàggatoo rek ñu mën a yëkkati jotaay ba beneen incha allah waaw kay jërëjëf Serigne Cheikh yow la ñuy jëmale cant yi ci yow di sant tamit waa Siweul TV di wax ne événement bu mag bi nga xam ne moo nekk suñu kanam di màggal Tuubaa ñaan yàlla borom bi subhaanahu wa taala may ñu fekk ñu fi ak jàmm te ñu dundal ko tamit ni nga xamee ne noonu la ko borom bëggee ren nag ku ne xam ne màggal gi am na nu mbindoo faaw ñu sàmmante ak sart yi nga xam ne sëriñ bi joxe na ko ak ndigal yi nga xam ne waa këri docteur joxe nañ ko ngir xëy na mën a sagal suñu sëriñ sagal suñu Muntaxa ku ne xam ne màggal gi bu jàllee ci jàmm te feebar bii nga xam ne moom la ñuy wax di ko laam-laami kenn dégg ko Tuubaa loolu sagu yoonu murid lay doon te loolu nag jàpp naa ne ñun combat bi ñun ñoo ci war a taxaw xeexle sëriñ bi ci jumtukaay yi nga xam ne jàpp nañ ne suñ ko defee danañ daan feebar bi ñu def ko ngir mën koo daan waaw incha allah la ca des nag ñu bàyyi kook suñu borom ndax kat yàlla moom lu ko soob mu def ko ndeysaan macha allah jërëjëf sëriñ Mbacke kon bu ko defee murid yi ndamul sëriñ bi mooy seen ndam te ndamul sëriñ bi ñëpp ko bëgg te ndamul sëriñ bi mooy lim digle ñu nekk ci ba buñ fi jógee ñu ne corona jeex na ci Sénégal ndax gis nga ni ñu ko waxee dangam dañuy def ay 1000 nangam test ñu naan 10 positif moo ci nekk kon loolu mel na ne mi ngi yaakaaru nañ ci gën a góorgóorlu sàmmanteeg masque yeeg sel yeeg mesure barrière yi nga xam ne kër docteur digle nañ ko yëpp te bañ a fàtte bernde yeeg alxuraan jeeg xasida yeeg sikkar si di la gën a jaajëfal bu baax a baax di la sant di am mbégte bu baax ak kontaan di siq ak yow émission bii di li mata waxtaane kon noo ngi lay jaajëfal di ñaan suñu borom barkeel xam-xam bi gën leen a yokk gën leen a tëbb ay tawfeex ak kattan ak ay xikma di sant ñi nga xam ne ñooñu doon topp di ñu seetaan di leen jaajëfal di sant suñu caméraman Serigne Mor Dieye réalisation bi Serigne Mbacke Dieng Siweul.net yëpp bu leen fàtte di ñu topp ci suñu plateforme yi nga xam ne Siweul.net disponible na fa mooy Facebook Instagram wala Twitter ba ci YouTube bi Siweul.net di leen jaajëfal di leen jox dig daje ci beneen jataay ci beneen émission wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. عليك يا مختار بالتعدي في كل ساحة على الرصاد